غير ضيف أتى بالبسر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. لقن لساني واحلل منه العقد واجعله شاكرا وشاكرا أبدا. واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا. وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وبحرمة الشيخ الخديم رضي الله تعالى عنه نبدأ مقالنا. ونبدأ المقال بأوضاء أديب التحيات إلى هذه الإخوة التي جاءنا اليوم في كتابنا هذا. kon ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant itam Serigne Touba radiyallahu ta'ala anhu ñu ñaan suñu borom subhanahu wa ta'ala mu dimbale ñu ba liñ bëgg a leeral ñu mën koo leeral ci anam gi mu gën a yelle ba ñëpp mën koo jariñoo bi jaahi sayyidina Muhammad wa jaahi sayful xadim radiyallahu ta'ala anhu. ñu njëkk a xamle lan mooy koor kon nañ ko waxoon léegi ndax bi ñuy wax dañoo wax ne tomb bu njëkk bi dañu koy xamle kon jëmmi koor ci boppam mooy lan. koor buñ ko doon xam ne dañuy wax ne ci borom xam-xam yi am nañ ci ñaari déggin maanaam am nañ ci ñaari yoon yi ñaari anam yi ñu koy xamlee. bu dee ci langue arabe donc moom baatu as-sawmu koor li muy firi mooy bàyyi dara lu mu mën a doon boo ko bàyyee rek loolu war la moo tax ci alxuraan nga gis sayyidatuna Maryam alayha salaam ba yàlla defee mu jur Iisa alayhi salaam te coow la bari woon ci ni ngeen ko xamee rek jël ñu ciy del si loolu ndax taxuñoo jug suñ borom dane ko fa xuuli inni nasartu lirrahmani sawma ku ñëw di wax ak yow nee ko dama nasiiral yàlla noppi sawman googu noppi lay firi mooy bàyyi wax kon moo tax ñu ne as sawma luxatan moom li muy firi ci langue arabe kese mooy bàyyi dara waaw nga xam ne kon bàyyi wax bañ a wax woor la bàyyi dox toog bañ a dem fenn koor la yëpp daal maanaam lu mën a doon daal boo ko bàyyee defoo ko rek loolu ci langue arabe kese moom bu ñu xoolee ci jëmmi làkk bi loolu lay teg bu dee ci sarixa nag daa am maxnaa moo xam ne moom bu ko waxee moom la cay jublu moom la borom xam-xam du tudde fi istilaahi fuqaha maanaam borom xam-xam yi fiq yi ñoom bu ñu ko waxee bu ñu waxee koor daa am luñ ci jublu nga xam ne def loola rek mooy tax mu nekk koor loola nag mooy bàyyi lekk ak bàyyi naan ak bàyyi jaxasoog jigéen wala loo xam ne dafa amee àtte loolu kon bàyyi lekk ak naan ak bàyyi jaxasoog jigéen dégg nga wala loo xam ne dafa amee àtte loolu nga bàyyi ko nag te yéene ca ak jaamu yàlla ndax bàyyi gi kese te yéenewu ca ak jaamu yàlla taxul ñuy wax kon da kay bàyyi te bàyyi ko mu boole ci ak jaamu yéene ca jaamu yàlla bàyyi gi itam mu bàyyi ko ci diggante fi ñuy bàyyee lekk ak naan ci fajar gi ak fi jant bi di sowe waaye bu dee guddi gi kenn du ko waraale kon loolu lay tekk ci langue arabe ñi kon jëmmi xamle gi moom loolu la ghayra dayfin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bila adadi.